لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xam la jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. ku ci kaw jullit ñi da ngay gis mbooloom jullit mu toog ñu ngi tudd yàlla ñu ngi wax ci yàlla ñu ngi wax ci yonent bi waaye waxtu woo xamee ne waxkat bi tudd na sëriñ ab kenn ca yooyu nga dal di gis ñu fottasu dal di bëgg li ñuy tudd yàlla lépp nag moom seen yoon nekku ci waaye nañ tudd sa sëriñ rek nga dal di yuuxu dal di fottasu dal di def leneen loolu bokkut ci gëm yàlla yàlla moo kawe lépp sa sëriñ bi ngay màggal di ko fonk yàlla tax nga di ko màggal bu fekkee li nga wax dëgg la kon nag buñ wàññeeku jël sëriñ yooyu def leen ñu di ay këram ñu di leen jaamu ci lu duut yàlla qul waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne allahumma yow borom tur yu sell yi ak mero yu rafet yi faatira samaawaati yow aji bind asamaani juróom-ñaar wal ardi ak suufi juróom-ñaar yow mi nga xam ne yaa fent asamaani juróom-ñaar fent suufi juróom-ñaar aalimal xaybi yow aji xam ji faddu wa shahaadati ak li teew yow mi nga xam ne yaa xam li faddu yaa xam li teew anta yow yàlla taxkumu da nga atte bayna ibaadika ca diggante jaam sa fii ma kaanu ca la ñu nekkoon yaxtalifuuna di wuute fii ci moom ci mbiram diine sana ko ñaan gu mag mooy qul illahumma gi muy ñaan goo xam ne gi ñaan gu màgg la wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana bari lu mu koy jàng allahumma fatira alsamawati wal ardi alima alghaybi walshahadati anta taxkumu bayna ibadika fi ma kaanu fihi yaxtalifuuna min amri ddiini ahdini lima xtalafu fihi min alxaqi bi idnika innaka tahdi man tashaau ila siraatin mustaqimin noonu la ko yonent bi daan bari lu mu koy ñaanee mu ne gannaaw buñ firee laaye ji wax nañ ko li ci yonent bi teg mu ne yàlla mooy atte nit ñi ci liñ ute ci mbiram diine ci lañ ca ute mu ne ko yaa koy def ci sa ndigal yaay jubal ku la soob jëm ci yoonu njub yàlla nag ñu jubal ñun ñu tegu ci yoonu njub nettali nañ benn xikaaya mu jógee ci rabiatu bnu xaysam nit la woon koo xam ne ku néewoon yi wax la kenn mënta tax mu wax te mu ngi doon dund ci jamonoy taabiina yi saxaaba yi bi ute bi amee ci diggante Seydina Xuseyn ak Muawiya wala ak Yazid doomam moom Rabia ibnu Xaysam moomu kenn mënutoon a tax mu dugal làmmiñam ci dara mu ne benn bés nag bi ñu reyee Xuseyn ñu ñëw ci moom ne nag tey de xam naa ne ak lu métti métti moom dana wax ndax gannaaw rey nañ Xuseyn ñu ñëw ci moom ne ko ndax yëg nga ne rey nañ Xuseyn mu ne dal di méttitlu ndax def nañ loolu mu ne ko def nañ mu dal di jàng laaya ji qul allahumma fatira alsamawati wal ardi alima alghaybi walshahadati anta taxkumu bayna ibadika fi ma kaanu fii yaxtalifun ne teg ca nag ne rey nañ koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko jël teg ko ci ay penkam baat booba la ca teg kon nag kooku li ci ñu yonent bi waxoon nit ñi ne nañ téye seen làmmiñ yi kon kooku ku téewoon làmmiñam ndax xew-xew bi li muy métti ak li muy diis yépp tegu ca lu mooy bindi gu jógee ci xolam mu wax ne def nañ ko ñu ne def nañ ko mu ne rey nañ koo xam ne yonent bi daana ko uuf lu métti la waaye nag mu teg ca laay ji ne yàlla mooy atte diggante jaam yi te dana atte seen diggante walaw anna lilladina
na donte nekkoon na ñeexal ñaaña nga xam ne zalamu tooñ nañu maa fi lardi suuf ak li nekk ci kaw suuf yépp jami'an mbir mu ñuy mboole wa mislahu ak kemam maahu ànd ak moom laftadaw kon tey ñu jotoo bi ci moom ñi tooñ keroog bés péncam yàlla bu fekkoon suuf ak lim làmboo ci xéewal ak yépp ñoom ci seen bopp ñoom rekk ñoo ko moom ñu laaj leen ne leen jotoo leen ko ak lu day ne loola itam ànd ak moom kon it tey danañ ko nangoo joxe ngir mucc ci mbugalam safara laftadaw kon tey ñu jotoo bi ci moom min suu'il adaabi ci mbugalam ci bon ak mbugal ma yowmal qiyaamati ca péncam yàlla wa badaata feeñ lahum ñeel leen min allahi tukkee fa yàlla maalam yakunu lool nekkuñu woon yaxtasibuuna di jort ko gis nañ lëf jóge na leen ca yàlla loo xam ne jortuñu ko woon ne nañ loolu tëkku yépp tëkku boobu moo ci gën a métti ne yàlla dana leen won ci mbugal loo xam ne ñoom jortuñ ko woon wa badaaf te feeñ lahum ñee leen sayyi'aati ma amilu ñaawte ma kasabu ñaawteef yi la ñu fàggu ñoom ñépp seen fàgguteef yu ñaaw ya yàlla won leen ko wax xaaqate wàcc bihim ci ñoom maa kaanu la ñu nekkoon yastahzi'uuna di yëjji bihi ci moom lañ doon yëjji itam yàlla wàcce ko ci seen kaw mooy mbugal ma fa ida massa ndem laal na al insaanu xeetu nit durrun ak lor daanaa mu xoonu wa ñaan ñu walla ñoom xéefar yi kat ak këram yi ñuy jaamoog yépp waxtu woo xamee ne tiit ñëw na tiitaa nga ñëw na ci biir géej walla sax ci kaw jéeri ji nga xam ne asamaan si téenam ndoxam yàlla wàcceetu ko walla géej gi dugg nañ ci géej gi yëngu na bu ñuy xool lu mat di def la waxtu woo jullee sa julli farata lum gàtt-gàtt nga haddiyal sa ndey juróom benn ci lixlaas haddiyal sa baay juróom benn ci lixlaas loolu dana musal jaam bu ne ci dëngee wàjju bu ko defee nag nga ñaanal ko bu fekkee mu ngi dund ñaanal ko li nga xam ne dana jëriñ képp kuy dund bu fekkee dafa faatu nga ñaanal ko li nga xam ne dana jëriñ képp ku nekk لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ruuxul adab TV xam ak xam la jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi.